donga boo xam ne dafa maa réeroon ñu annoncé ko ci rajo bi gisuñ ko ñu wër ko ba sonn gisuñ ko benn bis bàyyam ñëw ca daara ja yendu ba ngoon mu ne ma sëñ Fallu dama bëgg a waxtaan ak yow ma ne ko mu ne ma fii maa ngi fii soog a ñëw waaye kër goo xam lu man 300 nit a fi nekk ab donga mën na fee faatu fekk bàyyam sàgganoon ba mel ni man ab tànk mus faa jaar ñu wër bàyyam gisuñ ko ñu denc ko man sama doom ji xam naa ne dafa faatu ngeen wër ma gisu leen ma ngeen denc ko bi nga ma gisee nag nga rus maa wax ne ma xale bi daa faatu ma bëggoon rek bu xale bi faatoo nga wax ma ko sama xel dal ay bokkam it seen xel dal daal di jooy yu metti moom góor bi mu jooyee ma it yërëm naa ko samay ronkoñ sotteeku na ma ne lii daal faaw ma waxi ko sëñ Saliou ànd ak góor gi jóge xel koom ñëw bi mu ñëwee moom mu dem ñibbi man ma ñëw fanaan sama kër bàyyi bi bët setee ma bàyyi bañ julli tusbaar ba mu leer na ma daayira yi siyaare nañ ba fii ni sëñ baa ngay noppalu ne ci wàccaayu julli ma daal di dem yàlla dimbale ma gis ko fekk ko fa mu toog mu laaj ma kañ nga fi ñëw ma ne ko démb laa fi ñëw waaye daa guddi woon kooku nag bëggatuma tudd aw turam ndax kilifa gu mag a mag la ki dawoon ma ne ko dafa guddi woon waaye diw sàngam de daa daw lu mat at a ngi nii réer wër nañ ko wër ba sonn gisuñ ko annoncé nañ ko ci rajo bi itam gisuñ ko waaye bàyyam daa ñëw ci daara ja jooy fa jooy metti ne ma xale bi daa faatu ñu denc ko ba noppi dikku na waaye bi ma ko waxee loolu daal sëñ bi dafa mel ni àll ko def sëñ bi dana loolu la wax ma ne ko waaw mu ne ma fii mu ne ma ne ko waaw loolu la ma wax sëñ bi ne tekk ba mu yàgg mu mel ni dafa gis xale bi xam nga lu ma sëñ Saliou wax sa baay Mor Sylla ca Mbuur ndax xam nga ko ma ne ko maa ngi koy dégg de waaye mosuma ko gis xam ma ko mu ne ma Fallou Sylla doomam daayira bi jóge Mbuur doon siyaare si Fallou Sylla ngi ci woon waaye Fallou Sylla sax dana jàpp ne xàmmiwuma ko ndax ca ginnaaw la ne waaye séen naa ko ci biir mbooloo mi ñaari buñ masaan jóge fii ci man nag ca Modou Gueye la ñuy jaar da ngay dem laaj Modou Gueye ba xam ma nga fa wala dem nañ su fa nekkee buy dem mu yóbbaale la ndax ñaari gone yu baree bari buñ dawee dañuy ne Mbuur rek ci weti géej gi di taxawaalu nii la def loxo yi dañuy ne Mbuur rek ci weti géej gi di taxawaalu ma bëgg nga dem seeti ko foofu ba xam biñ egsee Baye Mor Sylla mu nuyoo la ngi moom mu ne ma Sylla nga sant wala Syll ma ne ko Syll laa sant mu ne ma kuy sa baay ma ne ko sëñ Matar Sylla ca Ngaay Mexe mu ne ma yow santoo Sylla Syll nga sant daane sa baay maamam ak sama maama bokk ndey ak baay ne ma ginnaaw guddi na da ngay fanaan bu bët setee nga dem seeti ko ñu jox ma fa may fanaan defaraan ma reer bu baax a baax ci donga daal di tëdd fajar ay 3 heures wala 4 heures du matin la ma sëñ Mor Sylla yee na ma jógal dem seeti ko ne may bi ma jógee fàtte naa ne sax sëñ Saliou dana moon weti géej ga ak yu mel noonu man damaa jóg rek yàlla xiir ma ci dem boori géej ga seeti ko bi ma demee ba jub géej gi gis gaal goo xam ne gaal yi ñuy génn ci biti nga xam day am bant bu gudd bu tàllalu rek xaw ma coot ba lañ koy wax xaw ma nu ñu koy wax noonu ma seen ay gone yu ne ca ron nga lakk ay jën ba toog di ko lekk ma waaxu wut si leen dikk rek fekk fi xale teguma ca baat damaa daal di jàpp ci loxo bi rek yëkkati ko waxuma nag biñ egsee ba ci Baye Mor Sylla dafa daal di yuux ne ma sëñ Saliou mënoon na laa wax ne la xale baa nga Mbuur daal di génne ci poosam ñaari junni jox ma ne ma demal ba ci gaaraas ba ngeen dékkee fa te nga yóbbu man ñaari junni mi ngi rëy ci man ba xale bi dama ko oofu njaare Mbuur ba Touba ngir sakkana ñaari junni yi dégg nga bi ma ñëwee damaa gis sëñ bi rek sëñ bi daal di muñ ne ma na nga koo gisa ma ne ko waaw gis naa ko de mu ne ma foo ko fekk ma ne ko Mbuur laa ko fekk mu ne ma loo fekk mu di ko def ma ne ko damaa fekkoon mu lakk ay jën ba di ko jëfandikoo de waaye jotu ko àggale sëñ bi daal di muñ gu gàtt daal ne nii mooy dàq gone gi demal ba nee ngir bëggut li mu bëgg a wax ak man gone gi déggu ko stratégie su sëñ Saliou xamam jamono ak xamam àdduna foo ko takk weesu na ko mu ne ma sa law li ci gën nag mooy dem delloo ji ko ay bokkam te boo demee na nga fexe ba bu ma ci feeñ lii la ma wax daan ne gone gu taxawaalu lu mat at boo ko yóbbuwaatee ca daara ji muy nett li jeexit jooju ñeneen mën nañ ko cee toppandoo te boo ko jëlee dem jox ko bàyyam ne ko sëñ Saliou nee na sa doom jaa ngi nii su màggee aw dig lay doon seen diggante ñoom ñaar ndax lu mën a wax ci àdduna yi danaa ko da ngaa ñàkk jom ndax sëñ Saliou laa la joxoon mu delloo si waat la kon noo mën a def ba wàcc ko fare na nga ko def may bi ma dikkee baay bi da koo gis mi ngi mel ni tey la fa ñëw ca su bëgg ca ginnaaw su bëgg ma indil ko doom ji baay bi yuuxu daal di daanu ni ma foo ko gisee ma daal di koy nettali yu gàtt rek bëgguma sori ci nettali may it ma xalaat lu ma ko war a wax ma ne ko man kat gone gi damaa bëggoon nga téyel ma ko fi lu mat juróom benn weer ndax ginnaaw dafa dawoon nekk ci àll bi di taxawaalu su ma ko jëlee fii ne nii rek delloo jiwaat ko ca daara ja su ma rëccaatee mën naa gën a yàgg ci àll bi te bu boobaa day yàqu ma bëgg nga téyel ma ko ba baay bi di ab daanukat boo xam ne moom itam tegu ca lu dul ndax man na maa gis sëñ Saliou ma ne ko waaw man nga koo gis de saa soo ko bëggee gis de soo fa ñëwee
danaa fexe ba nga gis ko mu ne man kay tey laa ko bëgg a gis ma ne ko bisimilah nañ dem baay bi daal di jóg son bu boom daal di jël jibaam def ci benn junni def ko ci poche bi wala ab junni la siyaare sëñ bi moom ñu ànd maa ma gode gi yëpp biñ dikkee ma bàyyi leen ci kees gu njëkk gi dem ci ma bàyyi nga ko fa ma ne ko bëggoon naa ko faa bàyyi de waaye bàyyam dafa wax ne dalaa soxla mu ne ma xamoo lu may doyee ma ne ko déedéet mu ne ma nee ko na ñëw bàyyi bi daal junni boobee moom yor bi mu ñëwee ba jox ko sëñ bi ba su jootal sëñ bi dafa wax sëñ Saliou ne ko giñ naa ci Serigne Touba Mbacke ne mu yàqoo sa kër moo gën mu defaroo sama kër giñ naa ci Serigne Touba Mbacke ne mu yàqoo sa kër moo gën mu defaroo sama kër ba muy ñetti yoon mu rocci loxoom rek daal ñu fay bàyyi sëñ bi di ko xool ba mu ne kàccit buntu ba daal di koy tëjaat buntu bi rek sëñ bi daal di daal jël loxo kaala gi taf ko ci kanam gi daal di tuur ay xéwal daal di sa la fàllu di kii war nga cee liggéeyal sa maam dama bëgg nga yóbbuwaat ko ci daara ja boo demee bu nangoo toog ci daara ji rek na toog na nga fexe ba nga toog ci daara ji su nanguwut a jàng bu leen nañ ko bàyyi su nanguwut a dem tool nañ ko bàyyi te seen ndax ci loolee ngeen di togg mooy borom soxna yi loolu ñuy xaw a ber lu mu néew néew mu ne ma lu ci sotteeti rek na nga ko ci woo su ngeen toggee café na ngeen ko woo su ngeen toggee ataaya na ngeen ko woo lu ngeen di defati yéen mag ñi daal na ngeen ko ci boole su nanguwut a jàng bàyyi leen ko fa bu ko kenn jàngal bi ñu egsee ma woo ki nga xam ne moo koy jàngal wax ko xibaar bi yëpp ni mu demee ngóor sa daal di jóg dem añ jot mu yónni ay gone ne leen dem leen wooye ko mu ñëw añ ak ñun ndax loolu la sëñ bi wax xale ba de moom dugal loxoom ci suñ ndab li ak deele bu wax mu ne daal moom du bokk ak ñun ma ne ginnaaw sëñ bi tuddoon na ataaya naa togg ataaya te woo ko togg ataaya yónnee woolu ko ma bañ ma ne gone indi leen ma ko nga xam dañ ko daanaka dañ koo yenu rek indi ko kaas ba daal naan ko ak deele yemal ndekete waxi bàyyam yi ak jooyi sëñ Saliou Mbacké defar na xale ba xale bii ma lay wax fii ni nii ci li ma koy tëje mooy ñi gën ci Sénégal rawati yoonu murid ci la bokk